بسم الله الرحمن الرحيم. دوينا والحيض برك من هترنا سو من كور وتقضي وايدنا في الفرد كورك فرطة إن ارتفع عندي ميكتي كونا بيه جمبرك ما جيين بخسي جيس دارتي برك بادرتي وسين أرامنا جمعون بوار waye nak du tey dana fay koor ga julli kay lañ wax ni mom du ko fay waye koor gi mom faaw da koy fay wayukrahu def na sip alamsu lal wa fikrun aqalat salima ngay mucc nañu da ban ci bax moy ci aada minal madhi ci masiw wa illa dem det haruma kun ñu aram ñom ñaar mommi wor nak suko wore ne bu lalante ke muy seen mbamu diko xalat du tax dara genn ci mom du masiyu du maniyu kon dañu sip rek lalante ga wala xalat ga ndax nekkon ci leneen lu am jariñ mo upp solo ci mom waye nak bu fekke woru ko ba xam bu lalante wala mu xalat man na andi genn masiyu ba maniyu kon lalante ga aramna khalat ga aramna su fekke nak defna lolé muy lalante ga ba khalat ga ba masiyu genn kon fay rek lay def du ca kafarante waye su man yu genné mom day fay ba nopi kafara bolé ca wa karihu sip nañu dawkha ka khidrin maslu melni ki ci war bo nopi nak di mos la ci la saf wala tangal kafe ba leneen di mos bo xam saf naam safut sip nañ ko ndax dañuy bañ mu recc ci jall koram daldi dok wa hadaran ak bebant batay sip nañ mu war bo nopi di ciow ciow lu bari lo xamne amul bakkar sax waye amul tuyaba de sax budé wax ju am bakkar mom da aramo jekk koor gi ñew te bu koor gi ñewé day gëna 10 top bakkar waye nak jekk di waxtaan waxtaan yo xamné dara sikku ci waye nak amul tuyaba ay chaahan rek la lolu bu woré sepp nañ ko mahalibu khay'in aji noti waccu wa zubabin ak weñ mo tafar lu ñu jéggelé la bu woré nak jekki jekki waccu ni ma ko waxe won legi waccu mo xamni teyugo da ko recc rek teyit wonatu ci dara ci gannaaw bam ku mané yabbi koor ga baxna fay du ko ca war patay bu ko weñ saraxé jall dara du ko ca war patay koor ga baxna khubaru salihin ak pandub aji liggey wa turkhin ak pandub ay yoon kuy liggey ci lu am pënd melne muy liggéey ci ciment wala muy liggéey ci wal ci machine wala ya ngi demee noonu pënd ba koy soli jàll jéggal nañ ko ko du wàññi dara ca koor ga bu awee ci yoon yi sax fekk yoon yi bari pënd pënd ba di ko solu di demit dara du ko ca war wa siwaakun ak soccu yaa bisum bi aji wow ba tey may nañ ko bu wooree muy soccoo soccu bu wow dañu bañ socc bu toy nak ndax bu mu ci ndox ma mu jall koor ga lay dok kon na socco socc bo ta baña socco socc bu toy isbahu janabatin khay janaba kaza kana kanone la amé janaba ci guddigi té sangugo ba fajar fenk du yaq dara ci jëmmi koor ga lay ay dal moy mu yexam talo sangu ba julli suba ga raw ko lolay andi bakkar bu reuy ci yeexé julli ko bam raw ko waye jëmmi koor gi mom bu yendo won janaba ja bi jant bi soyit duté jëmmi koor ga mom baxna xana julli warana julli te julli wolen rek moy don bakkar bu reuy re bu nelewé nak gënt man yu gënd ci mom
du yàq dara ca koor ga. Koor, nelaw, gént, génne sobe, dara neku ca. Wani yetun jenn yéene tag fii dana doy li maa ñeel koor ga nga xam ne tataabu xuxoo toftaloom ga yejibu dana war. Illa innafaahu ndarendeem dàq na ko maani xuxoo aji tereem ja moom toftale ga. Gépp koor goo xam ne des ko war a sësale boo xasee yéene ca jëlbeen ga rek jenn yéene ca doy na. Niki ramadaan boo yéenee ci guddigu jëkk gi rek jenn yéene doy na, du aajowoo guddigu ne ngay teewlooti yéene ja. Mu ngeen da ngaa lim ba yàgg am lu tax wóoratoo woon mbaa boog dem nga ba yàgg nga am ngàntul la may nga bañ a woor. Yooyu jamono moom su fekkee jëloo ngànt la da ngaa sësalee woor it, du tey rek nga war a teewlu yéene ja guddigu ne. Mel ne weeru koor ngay woor ba yàgg nga siburu siburu soo xam ne yoon mayoon na la nga bañ a woor, waaye teew na yow nga jéem a woor rek. Li feek ngànt lay jeex guddigu ne nga war a yeesal yéene ja. Gannaaw bu ngànt la jeexee nag boo yéenewaatee benn yoon rek dal nay doy ca la ca des ca koor ga ni ki ka tawatoon wér wala ka doon tukki ñibb si. La des ca koor ga bu ñu yéenewaatee benn yoon rek jenn yéene ja doy na. Bu fekkee amaatuñu leneen ngànt lu leen may ñu bañ a woor. Ka amoon ngànt daal bu ngànt la jeexee ba mu tàmbaliwaat woor jenn yéene ja doy na, du aajowoo guddigu ne mu yeesalaat yéeneem. Lu may nag mu amaat leneen ngànt loo xam ne mayati na ko bañ a woor. Su boobaa bu jëlum sañ-sañu bañ a woor ba it di woor di it du tee guddigu ne moom bu ngànt lay jeex mu war di yeesal yéene ja. Bu dee koor goo xam ne nag moom tegale ga warut mel na ngay woor ñetti fan ci weer wu ne ak yu demee noonu, kon guddigu ne moom ngaa war a yeesal yéene ja. Yéene rek njëlbeen ga benn yoon du doy. Nu di ba soppeef na ta ajilun gaawe li fitrin ñëw dog rafaxahoo gog yëkkati na koor ga kazaaka na ko noonee ta axiru suhóorin yéex a xadd tabixaxoo topp na ko. Sopp nañu bi jant bi soyee ba nattableetoo ko nga dog fa saasa bala ngaa julitimis. Xadd itam dañ koo taam lool, sopp nañ ko nga def ko te yeexe ko boole ci, ndax bu xaaju guddi jotee rek waxtu xëdd moom dugg na. Waaye la gën mooy la ci gën daal mooy nga yeexe ko ba nga xam ne soo xëddee ba noppi sa diggante fenkuk fajar la fay des du war a sori juróom-ñetti minit mbaa fukk mbaa fukk ak juróom mbaa fukk ak juróom. Ci yenn téere yi sax dañ daan wàññi gaawe dog ak yeexe xëdd ak téye sawal ameen ci jëpp wax ju amul tuyaaba muy ay sunna muy ñett. Waaye nag bu ñu nee sopp nañ gaaw a dogit day fekk rek mu wóor la ne jant bi sona. Booy nattable jant bi sona am suhut na nga moytoo dog, ndax boo dogee te amaatoo ci lu wóor ne booba jant bi sowoon na faaw nga war a fay bis booba. Xëdd gi noonu la, loo yeexee xëdd na la wóor ne fajar fenkagut. Booy nattable fajar fenk na am fenkut bul xëdd, bul laal dara ci lekk mbaa naan. Soo dee sikki sàkk nag ci fajar fenk na am fenkut te teewulaa xëdd, gannaaw ba boo ci amaatee lu wóor ne booba fajar fenkutoon, kon du aajowoo fay